Sénégal na ngeen def am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay Hachim merci beaucoup. J'ai vraiment un sentiment qui me rappelle mon enfance wallaay Hachim dama am sentiment bu may yëg boo xam ne daf may fàttali bi ma nekkee xale. yéen a ngi fàtte jamonoy xale boo nekkaan ci kër gi sa papa wajaase ñu jàppale ci kër gi di la noggatu di la dompat di la fitnaal ba sa papa ñëw bu ñibbisi bi ba nga gis ko ci buntu kër gi nga seen ko muy dugg si yëg-yëg boobu nga doon am yëg-yëg bi nga doon am pour daw rek laxasu ko jooy mun la loo doon jooy ba nga commencé nettali li la doon def ba nga commencé wax li la doon def fitnaal yi la doon fitnaal. wallaay Hachim Macky Sall li ñu def ci réew mi yëpp bu président Ousmane Sonko sangoo ba dal la ba noppi daa ko nettali lépp li ñu doon def fitnaal gi ñu doon fitna yu bon yi ñu doon def ci réew mi lépp laa koy wax. wallaay Hachim ba noppaloo ba sangu ba noppi ba dallu lépp laa koy wax.